bismillah min ahkaami tarawih fi lbeyti tundabu tarawihu lada madhabi malikin bi shartin oddida bu dee ci madhab yi nga xam ne moom lañu tënku muy madhabu malik tarawih muy nawaafil yi nga xam ne moom la ñuy amal ci koor gi weeru koor nawaafil yooyu nit ki defe ko këram moom lañu gën a sopp ci di ko defee ca jàkka ja bu dee sart yi nga xam ne moom la ñuy wax daje na ca cheikh bi xalil nee na woon wan firaadun biha wan firaadun ak gu wéet biha ci moom ci tarawih yi kon bu fekkee ñetti sart yi nga xam ne nazim bi dana ko tudd daje na ci nit ki toog këram naafila fa mooy gën muy dem ca jàkka ja sart ba ci njëkk mooy an la tuxattala almasajidu wa an yanshata lissalaati xaytu ma sakan ba ci njëkk mooy bu fekkee toog ca këram naafila fa du tax jàkka ja def taatil mooy jàkka ja kenn du fa ne bu fekkee bu toogee ñépp toog wala seet na ba gis na ñépp ñi ngi nar a maase toog ba jàkka ja kenn dutu fa ne boobaa dem defi ko ci jàkka ja gën waaye bu dee nag bu toogee du tee jàkka ja moom dana am ñu fa nekk di ko fa dundale di fa defe seeni nawaafil kon moom toog defe ko këram moo gën abu omar nee na ida xaamati salaatu fi lmasajidi fi ramadana walaw bi aqalli adad fa salaatu xiina idin fi lbeyti afdal nee na bu dee am na ñu nekk ca jàkka ja lu ñu niiw ca jàkka ye dafa taxawe tarawix yi kon toog sa kër defe ko fa mooy dal di gën muy gën ndax naafila moom li ciy cosaan sax mooy ku nekk defe ko fa nga ne fa sa kër wa fil buyuti linnisaai awla wa lirrijali in araadu nafla moom la beneen nazim waxoon ci beneen téere ba muy wax ne ci jullik farata yi wax ne góor ñi dañoo li ñuy tudde salaatul maktuba muy julli farata yi julli juróomi ca jàkka ja dane bu dee jigéen ñi moom la gën a yey ci ñoom gën ci ñoom mooy jullee ko seen kër nekki noonu tam ne góor ñi buñ bëggee naafila tam la gën mooy naafila seen kër kon ba ci njëkk mooy defe ko sa kër du tax jàkka je kenn bañ faa ne ñaareel bi tam tuddal na ko ci bayroo ma tudd léegi mooy bu ko defee këram tim du tee mu amuk cawarte Malik dafa wax ne xiyaamu rajul fi baytihi fi ramadana ahabu ilayya liman xawiya alayhi wa laysa kullu nnaasi yaqwi ala dalik nee na nit ki naafila këram naafila weeru kooram nee na mooy li mu gën a sopp mu li mu gën a taamu bu fekkee koo xam ne am na dëgër gi waaye nag du ñëpp am dëgëru loolu am na ñoo xam ne du njistal sax waaye moom ngir nu mën a naafila ci koor gi niñ ko bëggee dañ koy defee ji ca mbooloo ma rek waaye bu dee seen kër rek duñ ko taxawee bu fekkee moom nag bokkul ci ñooñu nga xam ne même bu nekkee këram tim du tee cawarte gi dese ak cawarteem ba léegi kon toog këram a gën loolu mooy ñaareel bi
dana tudd ñetteel bi kon fa in taqaada bi fi'lil kasali falyaqsidil masjida duna jadali bu fekkee nag daa doon koo xam ne bu toogee këram moom tayyeel gaar ko kon boobaa dem ca jàkka ja gën kon na la di wuti jàkka ja ñetteelu sart bi walaysa mansuuban ila al afaaqi fi l xaramayni mut'ati l mustaaqi ñetteel bi mooy doonul ab afaaqi yu ci benn ci ñaari xaram yi muy Makka wala Madina ab afaaqi mooy ko xam ne dëkku fa nga xam ne yittee ko fa yóbbu rek bu matee mu dellu fam dëkk bu fekkee doonu ko bu fekkee daa doon ab afaaqi yu moom dem ca al masjid an nabawi yi defee ko fa wala dem ca al masjidul xaram defee ko fa mooy gën ci moom kon ñetti sart yi mooy toog këram du tax jàkka ja kenn bañ faane ñaareel bi toog këram du tee mu dese ak cawarteem ñetteel bi doonul ab afaqiyu ab doxandéem ci benn ci ñaari xaram yi ñett yooyu daal ku mu daje ci yow toog sa kër jullee fa say nawaafil sa naafile kor yi moo gën ci yow bu fekkee ne xëtt na nag dem ci jàkka ja gën moo tax mu ne wal afdalul masjidu natban in wujid maa al jamaati ida shartun fuxit fi lbeyti aydan nudibat xaala tiraar ila baqaa innaasi daaxila diyaar bu fekkee tim lor daa am ba nit ki génn këram dana tax mu gaaral boppam ci lor nga xam ne daal fi ni nii toll na foo xam ne li wóor di la jox kaaraange mooy toog sa kër boo génnee rek yaa ngi gaaral sa bopp ci lor boobaa tim toog sa kër defe fa say nawaafil ci weeru koor yi mooy gën naazim bi joxe ci misaal wa daaka mithlu zamanil wabaa'i id yalzamul xajru bil istisnaa'i niki bu fekkee mbas daa am ba nu woote ne dajaloo bi baaxatul dajaloo bi gënatul di gën mooy kenn ku ne confiné sa bopp ci sa kër beru toog sa kër lu mel noonu bu amee ba génn di dajalooti mën naa tax nga gaaral sa bopp ci lor wala gaaral ñeneen ci lor booba toog sa kër naafila fa mooy lay gën ndax fal xajru id wusifa bi sixiyi yalzamuna shar'an li xifdil xayyi nee na kat confinement bu fekkee dañoo sant nit ñi ne nañ confiné wu nañu toog seeni kër ñu ne ndax lan ndax kenn bañ a mettre en danger santé publique bi wérum ñëpp nga xam ne li tax ñu ne na kenn ku ne toog sa kër ngir sàmm wérum ñëpp mooy fal xajru id wusifa bi sixi yi nga xam ne sanitaire la lu aju ci wàllu wéru nit ñi boobaa nag day daal di kenn ku ne def santaane boobu nu wax kat day daal di doon lu sariya santaane doon lu war ndax kenn wërta loru waaye kenn wërta lore wala tulxu bi aydikum ila tahluka bu fekkoon ne sa jëmmi mbopp ji rek la te boo génnee loru sax ñu aaya la nga génn rawat na nag ñu ne la man ngaa lor sa bopp loraat kaneen mu tafriyaal ci
beneen masala boo xam ne manees na koo jàppee manees na ko considérer muy nazila muy wa hal yusalli hadihi min bu'di maa imaamin xawfa daa in mu'di. waaw kii nga xam ne daa confiné wu benn mu def auto confinement nga xam ne moo confiné boppam moom daal nee nañ génn génnul rek donte ayeeguñ ko génn ne ku génn ñu teg la nangam moo toogal boppam wala dañoo dem ba ne kenn suñu te génn sax. ndax kooku bu fekkee xëy na imaam moom ma nga wéy di taxawee taraawix yi ca jàkka ja ndax mën naa des këram demul ànd ak imaam ndax bu demee kat mën naa wàlle wala ñu wàllu ko ndax mayees na ko wala bu desee këram ànd ak imaam ma ca jàkka ja ndax bu boobaa dana wér bu ko defee des këram ànd ak imaam mu'tamidan wasaila tawasuli bi asrina al yasirata tanawuli bu ko defee des këram sukkandiku ci jumtukaay yu xarale yi nga xam ne fi ni nii lu jàpp ni la ba nekk ci motanaawul kulli kenn ku ne man koo am man koo jëfandikoo nekki bu dee télé boo xam ne da koy day jàllale julli gi direct wala site internet wala xëy na am ku nekk ca jàkka ja di ko jàllale ci page Facebook am wala ci beneen jumtukaay wala mawaqi ijtimaa yi boo xam ne yor na ko ndax kii des këram moom dana mën a sukkandiku ci jumtukaay yooyu ànd ak imam roy ci moom. loolu fiihi xilaafun bayna ahli l asri min ulamaina bi kulli misri. loolu fiihi xilaaf bayna ahli l ilmi waroom xam-xam yi wuute nañ ci ndax roy ci imam ndax dégg gi di gis imam di ko dégg ba pare sàppe yi jokkaloo ndax loolu luñ sart sixaala wala sart kamal la waroom xam ne dañ cee wuute. kon waroom xam-xam yi wuute nañ ci loolu fa mutawaqifun wa aabin wa mubiix fi kulli xaalin aw bi sartin yastabiix. am na ci waroom xam-xam yoo xam ne dañ caa taxawlu ñoom néewuñ manu na néewuñ mënuwul dañ caa taxawlu. am ci ñoo xam ne dañ ne mënuwul dañ ne loolu moom mëneesu ko mënees sukkandiku ci wasailu tawasul yi ngir roy ci imam moom daal kuy ànd ak imam da ngay dem ba fa imam ne bay gis imam wala ngay gis kuy gis imam wala ngay dégg imam ñi li ñuy tudde maratibul iqtida. waaye toog fa nga toog fa sàppe sa yem nga yem fa waaye toog fa nga toog di jëfandikoo jumtukaay yu xarale yi ngir ànd ak imam loolu du lu mën a nekk. am ci ñoo xam ne nee nañu mën naa nekk bu ko lor waralee ñooña wax ne mën naa nekk tim dañoo séddlu ko ñetti xaaj. am ci ñu wax ne mën naa nekk ci julli yëpp moo xam julli farata wala julli naafila ba ci julli ajjuma am nañu wax loolu donte yow am nañu wax loolu ci gàttal. ñaareel bi am ñu wax ne mën naa nekk ci julli farata yi ak julli naafila yi waaye nag ba mu des ajjuma ñoom dañ caa génne ajjuma. am ñoo xam ne nag dañ ne déedéet moom kay ci nawaafil yi képp nag ndax nawaafil moom ma des na cee toléré loo xam ne bu doon farata deesu ko ca man kon mi ngoog. ñi wax ne mën naa nekk nag moo xam ci jullik ajjuma wala jullik farata wala jullik naafila képp dañoo wax ne bu fekkee lor daa am waaw an yakuna هناك
laka udrun shar'iyun. ñaareel ba tim ñaareel bi naazim bi tudd na ko wa huwa ittihaadul waqti wal makaani kullun lahu wajhun lada al imaani. ñaareel ba ittihaadu fil waxtu am ak makaan, maanaam diggante imam bi ak ki nekk këram di roy ci moom sukkandiku ci jumtukaay yu xarala yi, seen diggante day am ittihaadul waxtu wal makaan, dañuy nekk même place bu nekk makaan bi ba pare bokk waxtu. mënoo nekk fii Sénégal bëgg a roy imam ba nga xam ne xëy na am na télé boo jàpp rek mi ngi def basun mubashar ci alxaram almakki rek nga bëgg a roy ci moom, ndax boobu ittihaadul waxtu amu fa, ittihaadul makaan amu fa. ndax màkka jamono yi ngay gis ñuy naafila boobu nun dogagul suñ koo sax, wala koo xam ne maa nga ca xëy na Amérique bëgg roy bëgg jumaay Tuubaa di naafila mu bëgg roy ci ñoom, ndax foofu ittihaadul waxtu amu fa ak makaan amu fa. kon gannaaw bu ngant loo xam ne gàllankoor na la ba mënoo dem am, ñaareel ba ka nga bëgg a àndal imam ba da ngeen di bokk makaan yam waxtu. ma ne ku fekkee koo xam ne Tuubaa la nekk toog këram xëy na jàpp benn site wala télé boo xam ne mi ngi def naafila ak jumaa ji direct mu ànd ak moom. ñi wax ne maye nan ko dana ciy wax ne loolu faaw ñu ko ciy sàmmoon teel. kon loolu moo ci am. kuy def nag lu gën a wóor wala lu gën a léemtu mooy boo demee ba nga xam ne am nga gàllankoor ci mënoo dem ba nga xam ne am nga gàllankoor ci mënoo dem, mënoo génn sa kër, danga fay naafila ànd ak sa waa kër. bu dee man nga alquran nga naafila alquran, ndax loolu lañ gën a taamu. même bu fekkee mënoo ko sax ca boo tiimeb kaamil mën a dem sax nga wut kaamil tiim ko, ndax loolu lu mën a nekk la, ajaza Malik an ya umma al imam binnaas fi l mushaf fi qiyaami ramadana. bu dee ci naafilay woor koor yi lu dagan la imam bi bu fekkee xëy na mokkalul mu tiimub kaamil jiite ci nit ñi. kon boo toogee sa kër bu fekkee mokkaloo te bëgg taka da nga daan naafila arxam ci jàkka ja, nga jël sa kaamil naafila ci. bu fekkee loolu lépp sax mënoo ko, saar boo jël man caa naafila. waaw Rabia nee na walaw ammahum rajulun bi suratin xatta yanqadiya ashhru la ajza. bu fekkoon ne kii jiite nit ñi ci naafila weer koor yi wenn sax rek la naafila ba koor gi jeex, ba weer yi jeex tàkk, lu tee baax na incha allah. kon no xamee ko noonu. xam naa nag daara ji xaw nañ fee gëj ca jotaay yi tim ba mu taxawee yàgg, wala li ci daan am muy laaj beeg tontu ba mu taxawee yàgg na xam naa ay at sax lay wax. waaye ndem soom na yàlla koor gi nu jëm di des ci fan yi koy waajal, ku ci tàbbal laaj boo xam ne aju na ci koor wala laaj bu yitteel, incha allahu taala danañu dugg laabirante ci ak moom kemti laay fi ci sunu xam toll. jërë ngeen jëf.